xaar muy face to face bu tàng jër diggante Ada Fass ak nga xamante ni mooy Sa Thiès Baye Ndiaye yaakaar naa annoncé woon na ni combat bi taxaw na dinañ def face to face ñoom ñaar foofu ca France mais ñu gis ñaari mbër yi ñëw nañ ku ne sol nga blouson mais gisuñu kenn wax jox moromam combat boobu. doo ma bàyyi lamb jooju ma jox la saabu ak omo ngir yàlla. lamb combat royal nga ne ma may. non bàyyil ma combat boobu ma jox la saabu ak omo naar faal. bàyyil ma abul dool combat fa Sa Thiès ma jox la saabu ak omo. léegi la war nga bëgg ma bàyyi ko te comme gars yi duñ doon xaar gisuñu ko am. amul dafa am benn affaire bu am. lamb du ay rêve ay réalité la. Sa Thiès lu jël combat boo xam ne yëguma ko. benn. dëgg la. la ñu waxtaan. gis naa affiche sa combat yaak Ada Fass daa taxaw. bi nga waxtaan ak Sa Thiès. waaw la ma wax ak moom. moom ma bàyyi ba nga gis moom signé. bañu ñu bëreeg Ada Fass nag. waaw Dakar bañu ñoo bëreeg moom xale la te def na tax ñu bëreeg moom. mais man amaguma benn écho ci côté Sa Thiès que ne jël na avance su Ada Fass te comme am taxaw na. amaguma écho boobu. amagoo écho ni combat Ada Fass. Sa Thiès comme fi nga daan yëgee ay combat yi Sa Thiès. waaw yëguma ko foofu. yëg naa nag Baye Ndiaye taxaw na ne combat Ada Fass Sa Thiès taxaw na gis naa signature Ada Fass. signé na papier. vidéo yooyu génn na. mais gis ko ma vidéo Sa Thiès bu génn fi mu signé papier. gis naa ay nit ay affiche ba léegi gisaguma affiche professionnel bu génn ci Alburax ñu publier. benn. gisaguma tey fi Sa Thiès tardivement la demee France. waaw démb la dem. démb la dem. loolu bëgg naa sax ñu waxtaan ci. waaw dem na France. gisuma mu téye micro comme moom moo lobee passé ñu wax ñu waxante. gisuma présentation combat bi ñoom ñaar ñu taxaw. ñu ne présentation combat royal baa ngi nii. yaa ngi comprendre. voilà ku si ne soog a blouson. ñëw téye drapeau. kee daw jaar ne kee daw jaar ne ku ne ànd ak sam nit. kee sol na kii wan istibet. kee sol na tap seen. suñu xarit ba Serigne Ndour. ñëw nañ. xaw ma nag lan mooy lié seen contrat ak promoteur bi. mais man li ma xam man Abou Sefa. xaw ma lu Baye Ndiaye wax ak Ada xaw ma lu Baye Ndiaye wax ak Sa Thiès. mais man li ma concerné man. en tant que nitu Sa Thiès. Sa Thiès ba léegi waxaguma Abou sama combat taxaw na ak Ada Fass. comme waxaguma ko nag. maa ngi déglu Sa Thiès. amaana bu ñibbisee dina ma am lu ma ci xamal. bi mu jëlee Modou Lo. barke la maa ngi télé laay waxee. mu jël Modou Lo ci biir koor gi xam nga avant ñoo kii appel moo ma woo allo Abou. yaa ngi si jàmm naka moom ma sant yàlla ba mu bër ma sama combat ak Modou Lo de taxaw na confirmé na. lambu jàngoog sa lambu la. lambu du géejuwaay la. teg naa ko sa loxo. yow laa koy bëreel. wax na ko fu ne. wax na ko ay nit wax na ko sax ay interview. keroog bi ma saatu ba roofee góos bu saf bi ma miir tartari naan rek kaaw baaxut. macha allah saatu ba une semaine damaa kaaw une semaine. même keroog bi ma ñëw si stade xarit waaw di ko yàlla ko yàlla su defal jàmm saatu ba. bi mu ñëwee dama dinaa saatu ba dara door dinaa dem bërël fayul la. lamb jooju daal yëg naa ko. wax na ko te nee naa lu ma bokkul ñu dugal ma ci. résultat rek. lu ma bokkul nag dugalu ma ci. damay toog rek def nii. mais nag dinaa ànd ak yow faral la. mais damay xam ne lii boolewuñu ma ci. macha allah yaa ngi dégg bu taxawee yëguma ko. Sa Thiès waxaguma ne combat mu aar taxaw na. mooy li nga xamante ne moom mooy maanaam moom la concerné daal mooy titulaire. mais ba léegi neewoon ni combat bi taxawul. ah man taxawul ci man yëguma ko ci Sa Thiès. Sa Thiès Ada Fass taxawul ci yow. da nga gis affiche bu Alburax génnee. non Alburax moom bu ñu mësaan a taxawal combat affiche yi moom dañ koy gis. voilà amaana nag yàlla taxaw nag. waaw yàlla taxaw. fekkee discussion bi si Sa Thiès a desee. yàlla ñu déggoo ak moom. dara ñun ñu ngi toog suñu koye. Sa Thiès ku jàpp ne mbëru koñ la wala mbëru ruq la nii wala mbëru appartement nii. yaa ngi ci ay yaa ngi nax sa bopp. du mbëru showbiz kenn du ko showbizee. macha allah suñu fils la. mbër la. yaa ngi wax de du mbëru. non du mbëru showbiz kenn du ñu showbizee kenn du ko marketingee nii non parce que il est temps ñu xam lu mu yor. bi muy somee fii nii. Alburax rek moo nangoo jël alalam def ko ci moom. benn promoteur xoolu ko. bi Baye Ndiaye toogee di ko wutal ay adversaire di rente dëgg la ñun tamit mosuñu koo bàyyi ñu ngi ci ginnaawam. Baye Ndiaye tamit tey yéene na Sa Thiès. dem na ba jël ay millions investi ko Sa Thiès xaaru ci retour.
yaa ngi comprendre. Sa Thiès yàlla du su ma dogal keroog mu remplir contrat am diggante ak lamb ji. mu ñëw daan Modou Lo. mais beneen bi ma bëgg. mooy nu ñu joxee Ada Fass kër nañu ko joxee Sa Thiès. dañuy wax Ada Fass kër. waaw. Ada Fass de man koy doog a dégg. waaw jox nañ ko kër. wax na loolu ci interview bi moo Fadam tout ne dañ maa jox kër pour sama combat ak Sa Thiès. waaw lii bàyyi dama la koy ñaan. jox leen Sa Thiès kër diggi géejawaay gi moom tamit mu am kër. bëgg naa loolu. kon avance su Ada Fass kër la. ah Ada Fass am na kër xaw ma nag. jox nañ ko kër. waaw jox nañ ko kër est-ce que xam nga boo am problème mu kër nag. mais ça mos na wala mosagut. loolu nag moom desee leer nag est-ce que mos na mosul loolu moom desee damaa leer mais en tout cas daal saa waxuguma ba léegi moom Ada Fass. mais yéex a dem France bi fi gars yi commencé douter mooy ba gars yi gisee vidéo yi ñoom Ada Fass dem ñoom Balla Gaye 2 dem ñeneen ñi dem te gisuñu vidéo Sa Thiès ba démb ñu doog a gis ni Sa Thiès dem na France. waaw yéex a dem bi. yéex a dem bi amaana tamit ama benn affaire dafa am ci làmb tey mbër mu ne dafa am staff yaa ngi dégg staff nag ñu dafa yaatu am na staff technique lay nekk staff marketing lay ne staff communication lay ne Sa Thiès man ci staff communication laa bokk bokk ma ci staff technique am bokk ma ci staff mais maanaam communication bu dara amee su ma koy moom dafa may yëgal ma communiquer wax mu neex ma jaay làmb ji mu am challenge mais comme actuellement yëgaluguma ko mënuma cee xuus. mënoo cee xuus mais dégg naa amoon na mbiiloo ak mbaaloo de. mun na ne damay dem du ma dem ba ku nekk intervention yi moom bari woon na. ay wax waajur sax dégg naa ko ci. waaw loolu parce que yooyu yëpp dama yëguma ko ci. xam nga yéen journaliste yi naa sob yooyu yëguma ko ci. dégg na ñun dégg rek la ni dañuy dégg. yor suñu micro laaj ñi gën a jege. li ma ci dégg daal yaa gën a jege nag moo tax ñëw di la ci laaj. waa dëgg la li ma ci dégg ak li ma ci yëg daal. mooy Sa Thiès ba léegi woo guma dem Abou Sefa sama combat diw taxaw na. macha allah li ma Sa Thiès xamal ka ne ma. li ma Sa Thiès xamal ne ma. en tout cas maa ngi toog sama ruxu maa ngi liggéey. ku ma lambool dinaa bëri ak moom. mais dama déggoon nag ci ñenn ñi jege Sa Thiès staff bi déggoon naa ñu ne 2027 la ñuy bëri. waaw ma wax la benn affaire. waxal. keroog bi ma gisee contrat bi di am. man dem naa ba bureau Baye Ndiaye jour boobu àjjuma la vendredi. man ak Sa Thiès ñoo fa nekk ak Aliou Seye 2. bi ma àggee fekk naa Sa Thiès mu toog. waxtaan nañu am lu ñu al changé tuuti. ma wàcc dem bàyyi ko fa. après man ci yaatu ba ngoon gis ay vidéo ñu ne Ada Fass combat moom Sa Thiès taxaw na. ma gisaat les bailleurs les promoteurs Baye Ndiaye. taxaw 2STV ne combat wu Sa Thiès Ada Fass taxaw na. face to face France. waaw loolu Baye wax na ko mais man Baye dama yëgal combat Sa Thiès. Baye day tëgg. présenté ma produit. ma liggéey ci. nga liggéey. mais ki ma yëgal làmb. mooy. ndey bi léegi abu am naa combat man ak Ada. ma ne ko baax nañ takku jóg. foofu ngay nangoo ni taxaw na. waaw yow fi ne fekk déggoo ko ci kàddoo Sa Thiès jàppoo ni combat bi taxaw na. ah waaw fekk Sa Thiès wax ma ko. su ma ko waxul nag moom. maa ngi toog di déglu rek. macha allah waaw mais yàlla taxaw nag. ah yéen naa ko Baye Ndiaye lépp lu nit di am ci làmb yéen naa ko yàlla na ko taxawal. macha allah bu ko taxawalee tamit fu ñu jaaree ay morom lay jaar rek. ñoo ko mën foofu. macha allah ñu daan am na solo fi may jeexalee Badou. ñu ngi waaj le 10 mai. Jamaïcain production. wala Jam production. diggante Zarko ak Bébé Diène di jox ñëpp rendez-vous le 10. combat bu neex. waaw xam nga jam bandi la. bu mag. jam nee na nag liggéey leen ci làmbam ji. mais kenn du sës. waaw juste mention spéciale. démb daw ma làmb ja nag mais. dégg naa ci reportage ñenn ñi ñu ne sës nee nag na ñëpp direct. juste bandi la làmb ji neex la tëgg démb. waaw làmb ji neex. mais di ñaanal jam production. yàlla ko yàlla defal jàmm ci làmb jooju noonu. mais nag lundi. spécial Jamaïcain moo ko moom man ak yow. dégg nga macha allah jaajëf tax kontaan naa ci. waaw di tax ñëpp di nuyu mbokk internet yëpp. di ñaan ci réew mi jàmm ak salaam. ngay jaay ay xar. waaw di ko ñaanal ñëpp ah naar amuguma xar nga may jaaloo xar. naar yow seetaan nga léegi de da nga am ba ma may. déet man kay waaw di nuyu ñëpp nag. di wax làmb kii gañ. di nuyu promoteur yëpp Mansour Ba. Makan Baye Ndiaye. lépp di leen nuyu. di ñaan ci réew mi yàlla defal leen jàmm defal leen tawféex. yàlla na yàlla def Sénégal jàmm ak salaam. di wax gars yi garabu kàttan yi am na. ñaanal garabu kaaraange dama koy maye gratuit naar fal jamono ji daa am kilifa gu ma ci jox. maa ngi ciy dimbale nit ñi di leen ci may te yàlla tax laaj ma kenn 1 franc. macha allah wala ma 77 745 32 31. jaajëf am na solo jërëjëf.